ñu ngi lay sant bu baax congaan di sant Senbuzz di sant caméraman yëpp di santit ñi koy seetaan ku ko seetaan te am soxla rek yal na yàlla fajal la ko. amiin yaa rabbi. ubbil leen bunti xéewal yi. amiin yaa rabbi. ci kàttanam ak mbaaxam. amiin amiin yaa rabbi. alors muy doon mbégte kontaan te papa du ñu door te sàkku woon ci yow ñaan sàkku également nga ñaanal ko Abdoul Aziz Ali Ndiaye borom ABC Aziz Business Compagnie moom mooy sponsorisé li nga xam ne mooy émission yi nga xam ne mooy am sur la chaîne des leaders borom huile j'adore incha allahu rabbi dinañu fexe nga am ko kër ga am ko ci daara ji aussi message la boo xam ni rédaction Senbuzz ñu ngi koy jëmale si Baye Ndiaye incha allahu rabbi fexe fekk nga xam ne mooy daara yi suñu papa Oustaz Iran Ndao huile j'adore bu doy am fa ngir mbokk taaliba ya fa nekk gën ko dimbali ko ci seen dund incha allah di sàkku nga ñaanal ko bu baax a baax papa. waaw moom noonu la xam nga alal tuddul alal xalaal la tudd mooy na lew bu lewee nga am yàlla am sa waajur am jaam yi am yonent bi bëri na it ñu ko am jëme ko feneen waaye moom boo ko seetloo ñaare duma ko seetaan nag déedéet waaye boo seetloo ñaare xale yi bu ñëwee wax nañ ma jumaa yi Seydi Hadji Malick wax nañ ma sama xale yi fi ñëwoon ñoom Pam Malick Mbaye fii ci télé bi gàmmu Tiwaawoon it dina fay indi ay nag yooyu yëpp xam naa ko ci moom waaye alal daal delloo ko ci yàlla gisuma lu ko gën a sakkan kon dañ koy sant di ko gërëm surtout mu jàppale leen yéen Senbuzz yàlla na ko yàlla may buzz. amiin message bi leer na alors papa leneen loo xam ne tamit du ñu toog ak yow te laajuñ la ko muy phénomène boo xam ni jamono ji sénégalais yi rawatina jigéen ñi jël nañu ko muy di tatouer yenn cër yi nga xamee ni xëy na suñu borom dafa def muy awra ci ñoom alors lan mooy at tatouage ak ban message ngay jëmale ci ndaw ñi lu jëm si jëf yooyu ak li ñuy wax tendance yi nga xamee ni xëy na moo xew léegi certainement du ñàkk yaa ngi suivre dans les réseaux sociaux yenn ci jëf yi nga xamee ni ñenn ci askan wekk ñu ngi koy taxawoo. waaw xam nga mas naa ci wax na nga ko seetaan ci télé Youssou Ndour woo maag Pape Cheikh Diallo ñoo bokk émission bu ñu invité ma ci loolu rek laay wax la ci des sama yoon newu ci dama leen wax ni bind sa yaram lii dara newu ci mais ban njëriñ la am maanaam mooy nit ku dem ba réer yàlla waman ahsanu minallaahi sibxa du alxuraan tàllal sa benn loxo yow lii caméraman loxo bii laay laaj xoolal ma fii ba fii fu uute fan ma uute dugalal tatouage baa nga dugal xeesal lii ñuul li weex nit du fàtte yàlla nee na bi nga defee tatouage ba pare demal ci seetu bi nga xool li nga deful tatouage ak li nga deful ak li ñu def nga xoolal ma man yàlla li ma def ak yow li nga def bu gën a rafet wa man ahsanu minallaahi sibxa alxuraan la amul njëriñ xam nga sénégalais yi yal na nu yàlla wàññi ñun ñëpp mais réer gu ëpp baaxul xam nga nit bu demee ba gëlëm dem sa xaalis bëri ba xamoo noo koy def ñii dem ñàkk ba xamuñ fuñ jëm far wu ne uut nañ ko nobuñu leen mais kooku lu mën a def baax na mais nit dafa war a jiital yàlla topp ci kawam lépp lu mu digle defal lu mu la tere bàyyil loolu ci la sa ndam ne mais jël sa yaram bind am na tatouage buy dañ am na bu dul dañ am na buy def ay at doo ko dañ waaw bàyyi leen ak ñàkk yi ni tam te ngeen sénégalais. alors papa bu ñu toog ak yow tamit laajun la ko rédaction bi ñu bëree bëri yónni nañu ay risalaat ay message sàkkuñu laaj la lan mooy gis-gisu diine ci li nga xam ne mooy laabaan ndax lu diine santaana la bu ñu fa tolloo nit ñi xam ko wala lu ñu war a suturaal la wala laabaan ñi ko olof yi di waxee yow Oustaz lan moo ciy gis-gisu diine. xam nga laabaan yi wadi rek la du dara ndax man ak sama jabar ñu tëju ci biir bàyyi ba guddi. ñu tëj bunt bi fay làmp bi sutura dugg na ñu xëy suba yenu séer bi tàllal ko deret ji ne fàng tëgg
fecc quartier bi yëpp dagg wane nañ ne man lii laa nekkee woon biig maag sama jabar wan nañ sama jabar yi ne ko yow nekk lii nga nekkee woon loolu sutura mag ñi daawuñu ko doxalee noonu parce que du sutura déedéet waaye congaan nga ñëw seet sa soxna bu njëkk nit ñi dañ daan ñëw seen soxna heure bu guddi wéet ak moom fajar ñu ñibbi sa yaay xëy si xool sa deret leem sir ba denc woo sa bàjjan mu ñëw xool ko tagg sa maam tagg sa yaay tagg la sooy dox doo mën a dox ñaata nit a lay séq sa doomu sa koo bokkal benn baay bu jigéen ak keneen ñoo lay lëng yóbbu la nga saw parce que doo mën a dox dañ lay gaañ yi xew léegi xew na rek xew na ba pare rek mais booba daan nga toog ñetti fan ñeenti fan dañ lay lëng yóbbu la ngay saw soo ñëwee tëdd su dem wanag wa jotee ñoo lay lëng yóbbuwaal la yóbbu la nga tëdd ba ngay wér ñu toggal la xewar men man vrai saalum laa fa laa dëkk waaw jébbale xam naa ko mais génne sér bi tàllal ko yuuxu koñ bi dagg ñëw ñu xool sér bi deret di góor gi ne yëngi ren ni nii nag ni yëngu iraane yëngu nag ñu di ko xool ni ko yow yaay saay ni ko yow lii nga nekkee woon ak ndaw si biir ndaw si ne yëngu fee ni muuru daal di ma xel naa ma yaa ma gën a saay ni ko lii leen nekkee woon yooyu yiwul baaxul yiwul de man de congaan loolu bëgguma ko man daal li ma bëgg li xew léegi baax na am na lu ma nanguwul nag sama xalaat laay wax dama ko nanguwul lislaam nanguwu ko lu tax yow ñu mayee la soxna Touba nga yenoo ko Touba yóbbu ko hôtel lu tax ñu mayee la ko Tiwaawoon nga yenoo ko fa yóbbu ko hôtel te leeri Cheikh Al Hadji Malick ne fa Touba leeri Xaadimu Rasuul ne fa te sëy bu ne leer da cay dugg sëyal ak moom Touba leeri sëñ Bamba dugg ci nga am lu baax waaye ni ko déret yóbbu sa néegu xarit mu naan booy gaaw leen tëddi waaye sa waay fii lay fanaan ak cuksam bi du wax sax wax ju yiw naan cuksam bi wala goosam bi ngeen ñëw ne lañar nekk fa ba bët set boobu xaw na tane waaye fanaan sa kër baay bu bët setee nañ leem sir bi ndànk bàjjan xam li xew mu jeex mais jarul siiwal voilà. suñu papa suñu sëriñ oustaz Iran Ndao moom la ñu feggoog papa message la boo xam ni fokk ñu may la occasion aussi nga leeralal ko ñu bari ci askan wi ndax sénégalais yu bari dégg nañu histoire 200 millions yow tudd ci Macky Sall ndax mën nga ñu leeralal mbiru 200 millions yi papa nan la. Macky Sall mayuma 200 millions dama doon joxe exemple ne tey bu ma ko mayoon su ma génnee ko tudd Macky ma ne Macky dafa baax Macky nii la mel Macky laal Macky du ma may 200 millions yi war nga ko xam congaan yaa ko gën a xam. mais Sénégalais yi nag papa ñu bari ñii di commentaire ñoo ko gën a xam Macky 15 mayuma ko dërëm bu xëtt joxuma ko 200 millions mais xam nga jërëjëf yàlla nit ñi booy misaal au lieu que ñuy téye sa misaal dañ ciy seetlu xaw a doon erreur mais misaal ba leer na boo demee tegalaat leen ko. lu ci lëndëm amul tey bu ma demoon Macky jox ma 200 millions laa wax di tey su ma demoon Macky jox ma 200 millions su ma ñëwee di wax dama naan way Macky ku baax la parce que nangam sëgal sama loos ma ne leen waxuma juutu sëpp jale ñu ma damaa juutu loola bokkul ak ay mu jox la 200 millions Macky joxuma dërëm bu xët man sama yaakaar yàlla la congaan wiiruwuma ci ko yàlla bind Mawlaana rek maa ngi ci kaw yàlla rek wiiru ci moom rek te mu ngi doxal sama lépp sama dara taxawul waaw maa ngi ci sama wéeraayu borom téye sama borom yaakaar sama borom Macky Sall fu may joxee 200 millions man ku ma may xaalis balaa nga ko wax ma waxal ko sama bopp loolu ñëpp xam nañ ko ci man ku ma may dara bala nga koo siiwal ma siiwal ko Macky mayuma dërëm bu xët na leer dégg nga ko wala déggoo ko. message bi loolu moo ci ne. dara la ma mayul. leer na su ma ko mayoon fii laay toog ne leen may na comme naqari nga dem mu may la. tout à fait.